baax seen mudir di nuyu soxna bi bu baax soxna yi ak jàngalekat yu góor yi ak yu jigéen yi ak sunu doom yi di am mbégte tamit ci teew ak yéen fii ngir ubbi ay classe wax nga ko sëñ Fallou mag lañu ndax kii tamit ba muy xale bu tuuti da ngay wax lu neex rek de wala ma wax waaw loolu wax ko ak wax fa sëñ Fallou bu samee bi muy koy jox shahada ay dariya loolu du xeeb ko li mu firnde mooy dafa am ñoo xam ne boo leen gisee ci barab ñu ne fa parce que jamono boobu yombul ndax ñun lépp fi lañu fekk gox bi ci Thiès ak Tivaouane ñoo ëpp ay école ci Sénégal ñun ñoo daan daw di ko ànd ak sëñ Mourtada ñoom ak Abdourahmane ndeysaan daawul dem waa mi ngi fi woon yàlla na ko yàlla yërëm ak ñoom jaañ wante loolu li muy firndeel rek mooy li leen fi bàyyi ba tey ndaxte seen lépp fi la te jamono boobu wax naa ne yombul jàng école rek ci Azhar du ñëpp ko nangu woon ndax xëy na kilifa yu bare xam nañ jàng xam nañ ne tamit sëñ Mourtala moo ko samp sëñ Mourtala doomi sëñ Touba la di nombat n'importe qui bu sampoon am mbaarit war naa am lu muy firi wante xëy na ci àdduna ni mu doon doxee nga xam ne toujours rek lu bari li koy bàyyi loo xel mooy tajdid boobu may wax ni sëñ Touba bi muy wax nawaytu maa ujaddidu zurriyatan tayyibatan li ñuy wax di ko firee loolu lépp li mu ci jublu boo ko seetee étape par étape la yéene bi ak bi mu ko defee ak bi mu demee damay wax ne zurriyatan tayyibatan tujaddidu ndax ja nabiyal Mustafa tajtahidu baat boobu man moom intéresse ca bayt wi ndax ijtihaad boobu moo indi baat ñaan googu maanaam yéen maanaam il faut ngeen def effort yooyu booba dana bari ñoo xam ne duñ ko comprendre dañuy defe ne rek toujours duñ ko bañ sax waaye dañ ko xamul mooy da nga fiy bàyyi li fi nekkoon rek ngay topp daara nangam naa baax na waaye kon boobu ñoom ak ñu mel na ñoom dañ doon sawar ci ñu génn ndax lee taxoon ndax tey école bii lii ngeen fi def ci ay classe du am xaalis jàngalekat liñ xam ci moom mooy koo xam ne bëggul xaalis ndax li ngeen fi ñaari dërëm yi ngeen fi am fayul jàngalekat yi sax su ci am dara lu ngeen di wut tabaxoo leen ko seeni kër defu leen ko ci seen bopp xanaa jël ñaari classe di ko ci xalaat mais kooku ku ne xam na ne kon xam na li muy def kon bu fekkente ne dañu dem ba léegi école Thiès ñu xam ko lool ndax defe naa ne biñ koy ubbi ñun ñoo ngi fi teg bu fekkee defuñu discours ba tamit ñoo ngi fi woon sëñ Mourtada fonkoon ko lool ndax kër gii kër sëñ Bachirou la woon sëñ bi moo ko jënd def ko jàngukaay bi bu sëñ Bachirou demee ñu gis ne kon balaa boobu ngeen baal ma sax parce que fàtte naa koo xam ne fàtte mooy sëriñ Saliou Touré nañoo ko ziareel bu baax sëñ Saliou Touré ku am solo la ci yoon wi sax wante dafa fii kenn waru ko fàtte fii jamono ju jafe dafa laxasaay woon damay wax ne toujours léeg-léeg ñu bëgg faa dem waaye bëgg ñu ko déranger ndax xam nañ ne yaramam neexul te boo fa demee day bëgg lam doon man bu di ko man waaye ñi ngi koy ziar bu baax di ko ñaanal yàlla mu bàyyi ko fi yàlla na ko fi yàlla bàyyi may ko jàmm ndax wàññiwul dara kon ñi ngi koy ziar bu baax di wax rek ne ñu ngi leen di gërëm sëñ Fadilou ndax lii ab soññ la ndax fi jamono toll képp koo xam ne yaa ngi xalaat dara wala bëgg nga fee bàyyi dara wala bëgg nga boo demee lu tuuti tuuti ndax damay wax ne yàlla sax sequnoo moom ak pay mooy yàlla moom nit moo koy def loo moo koy dindi loo
bu ko jaamoo da ko war a jaam wante nag lu dara def dara loo xam ne dana la wóor ni da nga ko def ngir jaamam yi te yàlla rekk tax kooku lii rek moo ci jiitu su fekkente ne nag kon Al Azhar dafa nekk établissement bu mag nga doon ko junj léegi boo xam ne maa ngi xool benn discours bu ñu ci doon def mën naw juróomi junni nit yi ci nekk lool di ko wax ak boo xam ne ñaar fukki junne ak juróom la kon suñu toogee léegi ba mu nekk juróom-ñeent fukki junne ak juróom-ñaar defe naa kon loolu lu am solo lu luy wàññeeku ñii tamit bañ fiy ñëw jafe woon na lool ndax defe naa ni fii lañ njëkk génne ci Afrique wala bokk ci liñ ci xam ndax ay 74 15 la booba ñoom itam fu ñu nekk rek dafa jafe woon Touba tabax sax bu am solo amu fi woon dañ doon wër man mii maa yoroon benn oto bu ndaw boo xam ne maa ko moomoon kenn jëndalu ma ko woon nag ndax damaa teel a bari ay affaire bëgg liberté bootu moom mosuma ko bëgg maa leen ci jël suba 7 heures di leen yóbbu ndaam ñoom Cheikh Ahmed ak mag ñooñu fa nekkoon ndeysaan loolu kon yàgg nañ ci coono lool lekk ak lépp amuñu woon sax jamono boobu ci ndam ci kii kon ñoom itam dañoo ànd ak Azhar li may wax kii tamit Mauritanie boobu muy wax 86 laa ànd ak sëñ Moutala moo awee recevoir ñu man maa bind lettre bañ ko jox ñaan ko ay jàngalekat ak ay bourse ak terrain bu ñu fa def pour markaz saqafi mu jox ñu fukki jàngalekat ak juróom-benn defe naa ca boobu jamono bi xew-xew bu Mauritanie bi ñëwee sëñ Moutala sax moo leen yóbbu ba ca frontière ba jox ñu ay bourse lu mat ñaar fukki bourse ak benn amoon na ñu ci demoon jox ñu tamit terrain boo xam ne dama ko ne woon nañ wut markaz saqafi ndax liñ ci jublu woon booba Mauritanie dafa nekk dëkk boo xam ne dafa bari ay risque lu bari loo xam ne sëñ Touba daf ko fa def te yooyu jamono am na ay mag ñu fa des ma ne woon bu ñu amee markaz boobu dañ fay former benn nit mu yore ko bu ko defee di def ay recherche di def dugg ci biir mag ña fa desoon di am ay asaar yu bari wala ay maxtootaat yu bari loo xam ne lu wér la woon loolu moo taxoon ñu ñaanoon terrain boobu ba may ñu ko foofu ñu ne woon loola dañ ko fay def muy barab boo xam ne barab bu dafay coordonné dafay tanseex diggante bi nga xam ne mooy Mauritanie ak Sénégal ci wàllu xam-xam ndax lu bari dafaa nekk ci ay recherche loolu moo taxoon wante nag ci dañu continuer ba événement bi am ba ginnaaw bi nag ay événement yu bari nag am fa moo tax waaye projet bu am solo la woon boo xam ne Mauritanie juboo woon na ci ba 89 bi événement bi amee sax am na sama benn promotionnaire koo xam ne dafa nekkoon conseiller Muawiya waxoon na ma ñun ñu fexe ba defar ba defi benn colloque bu mag boo xam ne dañuy jubale booba Sénégal ak Mauritanie waaye am ñu ko yëg dem boole ma ak sëñ Abdoulaat loola liñ ci jublu woon booba naroon na am yu bari yuñ am foofa yoo xam ne dafay nekk yu wér du doon ay xuraafaat ay affaires yooyu loolu lañ doon doyee markaz boobu ñu ko fa doon def kon Mauritanie am na bu baax rôle bu am solo donte amuñu lu bari mais fukki jàngalekat ak juróom-benn lañ fi njëkk a indi di ko fay te jàngalekat bu nekk daane la fay lu jege 500 000 francs nga xam ne lu bon ay weer ay millions lañ doon ñàkk par weer di ko jox gouvernement di ko jox Al Azhar Azhar nag moom waxuma ko ñun ñoo ko fi njëkk a am ginnaaw bi la xaw a dem ba wàññeeku wante tamit loolu ba tey baax na loolu lépp dañuy wane ne Azhar li ko fondement la parce que sëñ Mourtada xamoon na ne fii àdduna toll ak fi jamono toll ak fii gëm-gëm toll parce que gëm-gëm yombul waaw gëm-gëm dañ koo bëgg a bazarder rek wala sa xaw ma wante lu jafe la te bu ñu deful ndànk xale yi ngeen jàng dindi barrière linguistique d'abord xante bu ko ne ngeen mën a waxante ma wante barrière confrérie tamit baax na ci te yéen xale yi yéen a war a tàmbali loolu li fi amoon këli murid la xaadir la tijaan la nangam la du ñàkk fayda yooyu waaye nag bëgguñu nag lu passé loolu maanaam lu passé nag li fi nekk mag ñi fi nekkoon bëgguñu nag ku dem jëli beneen affaire fi digal ku rax ko kooku moom bokkul kon loolu moo tax loolu bi mu amee ñu gis ne kon
Azhar rek moo réglé moo problème boobu ndax bi muy tàmbali kenn xamu fi kenn xamul kuy murit ak kuy tijaan boo demee ci université bi sax gën na ko feeñal ndax fële ci Dakar ci centre bi université ba fa nekk xadara bu jotee ci àjjuma ñëw tijaan yaa ngi murit bokk bu ñu yëkkati xasida yi sëñ Touba bokk génn yëkkati xasida yi parce que xasida yi du ay du folklore xëy na léegi lañ ko jàppee folklore nag di ci def affaire waaye li ko tax a jóg mooy li ci sëñ Touba wax li ci wax lépp ay message la du loo xam ne dañ koy wax pour wax kon yooyu yëpp dafay wane ne lii nga xam ne mooy école bi li ko tax a jóg dëgg-dëgg mooy li defar sëñ Touba ndax sëñ Touba ak ñu baax ñooñu ku leen bëgg doo leen wutal ab noonu ku bëgg dara da nga koy wutal ab soppe mais doo ko wutal ab noonu ku bañ dara rek mooy wutal nit ab noonu loolu moo tax yii rek moo mën a régler xale yi kon na ngeen jàng li ci des mooy fi ñu toll ci njàng mi sëñ Sam wax na ko rek inspecteur ñu ngi nuyu mboolem inspecteur yi fi nekk di la ci jiital nga nuyul ñu leen ak mboolem jàngalekat yi fi nekk. Université Cheikh Ahmadou Bamba yi tamit 2005 lañ ko teg xeer wi liñ ko tegoo nag nekkul loo xam ne pour université la parce que gisoon nañu ne ñoom ñii ñëpp bu ñuy génn jafe woon na lool bourse yi bariwul woon benn bourse lay doon xëy na bu demee du ci am lu mu ca lekk te moo taxoon sax man ma daan wax ne nañu profité bourse yi bu ñu ko jox n'importe qui nañu tànn ñi am ñi nga xam ne ëllëg danañ mën a am dara dañ mën a apporter dara parce que bourse ku ne xam na ne ko daan am bac boo daan am wala yu demee noonu mais ñun dañ daan wax dama doon wax ne nañ ko seet ñi nga xam ne am nañ ci ñoom yaakaar pour ëllëg ñu nekk pépinière ëllëg loolu moo tax mu nekk fii di niru mag kii tamit nangam ñu mel noonu ñoo mën a jëmbat dara pépinière boo koy def da nga koy da ngay seet fu suuf su baax nga def ko fa di ko suuxat kooku bu màggee dina meññ mais xadara ut diman fi mambati soo kooku moom du dem loolu moo tax bi ñu amee 2005 ñu ne kon léegi ñu commencé woon yu bari di xew yóbbu sa nit am na ci ñoo xam ne dañ faa jaare dem émigré ji am ñoo xam ne dañoo ñëw sax fa di dal ci sunu kaw di dal ci kaw mag ñi di daw ci di leen du ne ñu di ca dugg loo xam ne lañ fa jàngoon sax fàtte nañ ko parce que jàngal gëm-gëm beneen affaire la nit ki bu ko neexee mën na waaye fokk nga boole ci boog ak diplomatie même boo gëmul nit ki sax nga rafetal parce que la ikraha fi diin bu fekkente ne nag nit ki dafay dem kon loolu phénomène la woon maanaam am na ci dëkk yoo xam ne dañoo am suñu gëm-gëm boo xam ne ñëpp xam nañu ku xam tuuti xam ni mu demee kon ñun bu ñu amee loo xam ne original la te kenn forcé wuñu ci mais dañ ko war a téye jàng nag xam loolu moo tax biñ ne 2005 ñu gis ne kon loolu il faut ñu jéem a changer tàmbali carrière muy nekk lu jafe parce que baccalauréat bi état Sénégal mënu ko woon nangu parce que ba leen doon wax toujours ne leen diplôme état du ko reconnaître ñi licence ak doctorat ak lépp bu fekkee ci pays yi yeneen li ci jógee Sénégal maanaam diplôme dafa am ay convention yoo xam ne mooy tax état di ko nangu kon bu ñu ñëwee fii danañ loo mën a am doctorat ñu de la yóbbu wala nga am master ñu de la yóbbu école normale loo mën a am ñu yóbbu la école normale parce que la nga fay jëlee loolu la état di nangu mooy boo fa defee stage ba pare la nga fay jëlee moom la état di jël validé ko pour mu nekk diplôme ba école su mën laa jël ci fonction publique firiwul ne diplôme dafa kii parce que diplôme ku ko am ku ne jàng nga wante dafa firi ne lu nekk dafa am ay doxin ñu ne kon léegi nu ñu mën a def nañ fexe ba am baccalauréat bu état nangu ci lañ créé woon centre d'excellence yi nga xam ne suñu premier diplôme yi sax candidat libre lañ def état Sénégal it ñu di ko sant bu baax nag parce que man maa ci xam dara ndax lu ne daj nañ ko ci mais lépp nag ci discrétion ndax dama ne bu ñu publicité nañuy informer publicité dafa yaatul lool waaye ñaare commerce nga ca leneen nga ca leneen nga ca mais boo defee ba noppi ne mi ngi nii tey lépp lu ñu la wax fii mën nga ko vérifier am na nag loo xam ne duñ ko wax ndax gars yi tamit dañoo gaaw copier tricher loolu moo tax biñ carrière loolu ñu dem ba 2010 ba 2012 ba 2010 ci la ñu soog a nekk état Sénégal pour ne nañ jël université mu nekkati beneen état bu jafe tamit
ndax université bu fekkente ne Sénégal la te nga bëgg ci ay diplôme fokk am Sénégal am na ci loo xam ne wàllam la mais am na loo xam ne du wàllam mook Afrique dañ ko seq kon fokk nga jéem a xool sart yëpp ba mën a dajeeg moom loolu yàlla dimbali nañu ci ba def état Sénégal yëpp ñu di ko ci gërëm bu baax ba léegi am nañu fukki filière ak juróom-ñaar xaw ma defe naa ne wala lu ko manqué jàpp état Sénégal di ñu yónnee ay étudiants am nañu génn ba te lépp nag boolewul sax rax ca sax nag am na luñ lu ci dolli loo xam ne bëgguma ko wax ci kaw ndax ku ne xam na ne diplôme sart yi ñu koy amee ci école université Sénégal mais ñun am nañ ci lu ko ëpp te lépp loo xam ne dañ koo laaj ngir rek jàpp bëgg lu gën a jàppandil xale yi ba fi ne le 29 xëy na la ñu war a ubbi en bi ñu nekk Touba ci 1000 étudiants yi manqué tuuti yi nga xam ne moom lañ la jox ngir xool waxtaan ak ñoom ñu soog te may nañ ñu première année bi bu ko defee ñu mën leen orienté kenn ku nekk ka bëgg a def médecine ka bëgg a def ingénieur ak keneen filière boo bëgg a def loolu moo taxoon ñu bëggoon koo yaatal wax nga ko sëñ bi Saint-Louis fii ci Thiès am na terrain bu ñu fi am defe naa ne war ngeen ko seeti keroog bi ñu ko waxee fële am na fi bu yaatu bu ñu am wante nag dañu bëgg bu ñu ubbee comme am na faculté Dakar am ko Bambey agriculture am science islamique ak humanité ak xadaraat loolu am Saint-Louis industrie ak yu demee noonu xëy na danañ seet jombul Saint-Louis ak Kaolack waaye dañoo bëgg lépp ñu centraliser ko ci fa la ñuy bëgg a def foofu ñuy bëgg a def rectorat bi ci Touba booy génn dëkk ba nga xam ne ñoo ko fa jëndoon bu yàgg te boobu xaw ma ñoon sax autoroute dana fa am loolu fa lañ bëgg a def ci le 8 bii lañ bëgg a def pause première bi def ay juróomi faculté wala yeneen faculté yoo xam ne xale yi bu ñu amee baccalauréat ku bëgg ci benn moo tax nag ku bëgg ci filière yooyu benn nga dem ci waaye lu mu ci mën di doon day ànd ak njàngu diine ki nga xam ne dafa bëgg jàng rek usul wala da nga jàng charia wala xaanun wala lu mu jëm ci l'islam islamiyat yi kooku amul jafe-jafe mais ku bëgg jàng scientifique nga nag il faut tamit nga boole ci l'islam nga boole ci diine te foog nga am bac état bi ñi ngi xool ba xam ñi nga xam ne dañu am français rek ñi ngi xool ak état bi mi ngi ñu ciy wax ñu xool ba xam nan lañ leen mën a jàppale ñi nga xam ne dañoo am bac rek français ci wante nag koo xëy kooku ci côté technique bi lañ leen di mën a jëlee mais duñu leen mën a jëlee ci yeneen faculté kii loolu lépp day mbir yu jafe yoo xam ne dafa nekk loo xam ne du lu ñuy tiitaroo du lu ñuy nangam xam-xam kenn du ko tricher mën nga koo bëgg mais mënuloo ko tricher parce que am na loo xam ne boo toujours bu ñu la ci dee giiree ka la ciy giiree dana mujj sonn wala mu def ci fi boppam te xam-xam du caaxaan moo tax nag xale yi am ngeen chance boo xam ne yéen a ko ëpp la ñoom inspecteurs yi yëpp ndax ñoom ñëpp bañ fi nekk di jóg di dax dëkkum naar di ci sonn doon nañu di ko daj te am na loo xam ne ndëgg ni waroon nañoo nekk bu leen neexoon mënoon nañoo nekk ay médecin boole ci liñ nekk boole ci lu nekk mais loolu lépp ñun may ñu leen ko woon mais yéen am ngeen chance bi nekk imam parce que ñun am nañ ci ñu génn am nañ lu ma 300 et quelques yoo xam ne diggante 2010 ak léegi génn nañ ci université Cheikh Ahmadou Bamba di liggéey te loolu ñu bari xamuñu ko sax am na ñu yóbbu ci pays ay Afrique am na yoo xam ne ñu ngi leen yóbbu ci fii ci ay chef de service la ñu fii ci Sénégal ci gendarmerie ci fu nekk ña nga fa te nekk nit yi diina te ñëpp dañu di solliciter ndax seen comportement loolu mooy defar boo dee defar ay ndaw doo ko defar ci wax ndax waaraate baax na ndax am na ñoo xam ne foofu lañ toll man danañ dégg wante nag innamaa yastajiibu llaziina yasma'uun léegi dafa mel ne bareetul ñuy dégg ñuy déglu dégg nag dañ ko def ndax li xew léegi xale yi bu leen ci bokk yéen foo tollu gis internet dal ci kaw ñu baax ñi daw nangam amul sens loolu tubaab yi rek ñoo ñuy dugal ci bëgg a tas jax loo xam ne mais bu leen yàq seen ay valeur na ngeen téye seen valeur yi ngeen am jàng leen bu baax bu leen jàngantu nag jàngantu moom dara jaru ndax moo tas réew mi waaw jàng tuuti rek daal di nekk boroom xam-xam loolu bu leen ko def yéen bu leen di jàngit bu leen am fu ngeen di yem lu ngeen mën a def ci seen bopp ndax diggante si yàggul jàng jël ay cours moom diggante bu yàggul la jàng nag du weesu waaye jël cours nag moom dina weesu bu ko defee bu ngeen ko defee université bi mi ngi université bi tamit wax dëgg yàlla commencement bi ñun Azhar la woon bëggoon ñi nga xam ne léegi nag am nañu sax lycée technique te la ci xaayira foofu ndax ñi nga xam ne dañu wàññi licence yi ba nga xam ne du weesu li ko état bi Sénégal tërale loolu moo tax ñu bëgg yéen ñi nga xam ne ñi nga Azhar moo taxoon wante comme état lañ te ñun tam Sénégal yëpp xale yëpp suñu ay doom lañu
loolu moo tax état Sénégal buy orienté xamatul Azhar ku mën di doon waaye ki nga xam ne yow yaa ko commencé mu tàmbali marxal ibtidaay c'est-à-dire ba sanawiya mais kooku boo sañoon da ngay continuer ak moom ba dirasa ulya parce que day fekk nga xam ko day fekk nga xam ni ngay def ndax ñun tamit dañoo bëgg suñu université Ahmadou Bamba nekk exemple boo xam ne modèle lay doon te modèle boobu tamit UNESCO félicité nañu ci kon ñu itam dañoo bëgg ki ci génn bu génnee ñu ne kii kat université Ahmadou Bamba te loolu daal nañu fi mu ne ndax mbooleem ñi ci génn di liggéey kenn ku ci nekk fa ngay liggéey la wax nga ñu loolu am na ci benn tubaab boo xam ne sax xaw naa dugg ci diine sax ndax loolu ndax dafa ànd ak ñoom yóbbu leen Ouganda xawma ci xale yi gis seen i comportement gis seen i doxin loolu ñun loolu lañ bëgg ci xale yi mais bu leen bokk ci farax ji teel rajax ji bu leen xaalis bu leen ko def muy xaalis ab jumtukaay rek la mais du jëmukaay te problème bi nag ñëpp ko am dafa mel ne surtout nun sëriñ si nag nit ñi ñuy tudd doomi sëriñ boobu ndax sëriñ sax yombul moom parce que sëriñ qualité la carrière la da ngay dem ba egg ci foofu mais doomu sëriñ nag moom loo ku ne mën nga ko doon loolu nag yéen ñun dindi nañu barrière linguistique lu mu tuuti da nga am ñetti langue wante barrière confrérie tamit kooku tamit nañ ko dindi maanaam fu fi nit nekk boo dee murit boo dee tijaan boo dee xaadir loo mën a doon parce que boo ko loo ci doon te muy dëgg rek da nga bëgg ka ca des sa lay gënal sa morom bu dul dëgg nag ngay indi sa yëfi bopp loolu moo tax bu leen fexe leen ba loolu nga xam ne moom lañuy wut génération bii nekk moom jafe na parce que kenn xamatul lu yëfi di niru waaye yéen ñii ci toll fexe leen ba góorgóorlu ba nekk ay exemple modèle yoo xam ne ëllëg si biir fii ak ay at yu néew danañ am yeneen ay qualité nit yeneen nit yoo xam ne ay danañ soppi bokk image bi nga xam ne moom la ñu am fu ne waaye ku la gën a mën a wax ju ñaaw ku la gën a mën a wax lu noonu ku ne jóg fu ne waaye jaar fa te loolu am na ñu ne ci suuf même am na ñu dañ suuf kooku mës dañ sax mais am na yow koy bu fekkente ne am na ku ne ca sa suuf bëgg laa yëkkati mais bañal wala nga fekk yow nga daaneel ko mosu kii wante bu fekkente ne ku la bala naa nit yëkkati sax nga tëbal sa bopp mais kooku loolu mën a dem loolu moo tax xale yi na ngeen góorgóorlu muy yu góor yi muy yu jigéen yi xale yi jigéen yi ngeen jàng yéen itam jigéen bu ko kenn njàpp bu leen kenn njàpp ci ay caaxaan parce que tamit da ngeen a war a nekk ñoo xam ne ndax man de li ma gis ci samay li ma gis ci jigéen ñi de man de samay doomu jigéen yi ñoo ëpp ay diplôme yu góor yi wala boog jàmbaar lañ ci loolu kon xale yi tamit yéen it da ngeen góorgóorlu ñi jigéen ñi ku ci bëgg ku ci na ngeen leen bàyyi ku ci bëgg a jàng mu jàng waaye xale bu toll ci jàng nga tàmbali di ko xooli bët yooyu amul solo bàyyi leen waxuma ustaas yi nag waaw waxuma ustaas waaw waxuma leen kan waaw waaye loolu baax na rek waaye waxu man kay boolewuma ci ustaas waaw boolewuma ci ustaas bi xanaa kay kiy jóge ci àll ba rek ñëw di xool di taxaw ci bunt bi di xool ay élèves yooyu kooku yooyu laay wax waaye jàng leen ba lu mu ci tuuti ngeen am seen licence wala master wala dara am seen métier bu ko defee da ngeen nekk fu ngeen mën a nekk da ngeen tranquille waaye sëy léegi yii kat ku ci paraxee ba dugal la ci loo xam ne xamoo ko tamit ñaari fan ñett ñu sànni la wala nga dugg ci loo mun da ngay am problème boo jàngee ba am sa xam-xam nag fu la mën a nekk da nga xam sa bopp waaye bu leen kenn mën a dugal nag ci ay caaxaan su ngeen ko defee rek da ngeen nekk beneen société boo xam ne lii ñu topp fii jamono ji toll yéen rek yéen a ko mën a arrêté waaye bu dul loolu ci kanam tuuti koyo ba rek nga jéem a xool beneen pexe boo xam ne toog sa biirum néeg rek ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek toog ci sa barab rek nga la nga yor nga nànk ko ci sa dëgëj parce que su dul loolu doo mën a gis loo xam ne kon ñoo ngi gërëm ñëpp di leen sant sëñ Fallou loolu la lépp lu ngeen fi soxla rek nañ ko xam parce que ñu ngi ci ay projets yu bari sax waaye lépp ci la yëf yi la bokk luñ ci yëg rek liggéey bi benn bi rek liggéey bi rek la waaw luñ ci yëg xam rek bu soobee yàlla danañ ci taxaw muy machines yi ordinateurs yi nañ xool bu subaa ñu xool ba xam am na yu nekk fële wala ay luñ ci mën a daab tamit buñ xoolee ngeen xool ñu rek talabaar yi ñu xool lan lañ ci mën a joxe lu gaaw bu soobee yàlla
kon xale yi ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen ñaanal di gërëm jàngalekat yi di ngeen la mag ñi fi nekk tamit di gërëm maire c'est le maire waaw sëñ Fallou defe naa daana fi jàngale waaye léegi maire la waaw maire la waaye day jàpp ci kii gannaaw ak pal la waaw day ci jàpp waaw bu ko defee rek loolu kon jërëjëf sëñ bi yéen itam ñu ngi leen di gërëm bu baax yàlla na leen yàlla fay xale yi yàlla na leen yàlla sàmm yàlla na leen yàlla ubbi ngeen jàng bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi